ci la jox ndigal mboolem ñi nga xam ne moom ay bindéef la képp ku ci nar a taxe nga bëgg Sëñ Tuubaa woo ko te doo ko sañ képp ku nar a bépp xol bu nar a taxe loolu ajuwu ci murit ak kuruma bi bépp xol bu borom nar a taxe bu déggee ñu tudd Sëñ Tuubaa faaw xol ba dana yëngu ñu tuddee Mbàkke faaw xol bi yëngu moo tax mu ne nafaani naafion nafaan jazaba lii xal ba kulli faidin fan jazaba xol yi xëcc xol mboolem xol bu nar a taxe rek buñ tuddee mbaax bu sëñ bi faaw borom yëngu loolu bokk na ci may yi ko suñu borom defal mu doon koo xam ne it loolu Sëñ Fall waxoon rek ne suñ nuyoo ne Sëñ Tuubaa mi laa doon wax ne ñun dong ko am ne kaar ba la ca dugg waaw salaamaaleykum ne wax ju gàtt laay wax dama la wax ne sëñ bi ñun dong la ko yàlla jox daal ne kaar ba la ca dugg waaw loolu mooy waral ba nga gis nga sëñ Bay Jaxate bi nga koy wooye yàllaa ñu jox ki fi gën yàllaa ñu jox ki fi sut yàllaa ñu jox ci nga nee la mbër mi fi ubale kii yàlla moo ñu ko jox kii yàlla moo ñu ko may kii yàlla moo ñu ko moo yàlla foo ko jële nekk moo yàlla foo ko jële waaw nga xam ne ñoom ñi ko gën a jege ñoo la gën a xam sëñ bi ñoom la gën a yéen loolu nag mooy mbirum Sëñ Tuubaa mbir mu suñ borom noppi la moo xam ne kanam la jëm te démbam gu ne waxoon na ne wabit am siun sii nii bu moo sii kasabirat ne sama démb gu ne tey suñ borom dama ko ciy fàttaloo ci ak yokk bu ëllëgee mu fàttaloo ma sama tey ci ak yokk waaw bu am siun sii nii bi yow mi yobirat